asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu ci turu Al Mahrousa reetat ndoxum Touba ci liggéey bu am solo bii nga xam te nii moom la ñuy amal ci ñaareelu fani safar ba léegi tey nag fii ñu taxaw mi ngi nekk foraasu Touba Baxdaat ci tournée bi nga xam moom lay def di nemmeeku jafe-jafe yi nekk ci forage yi ngir ñu mën koo signaler ba ñi yore defar bi mën koo defar ñu ànd ci kilifa yi comme ni ñu ko daan defee saa su ne rek ba ñu ko commencé ak léegi di jëwriñ ji sëriñ Moustapha Mbacke Diyoli ak sëñ Moustapha Bousso ak sëñ Basirou Baro ak sëñ Mourtala Gaye kon ñu jox sëñ Moustapha Bousso kàddu yi mu indi leeral ci leen fekk ci forage bi ci yan jafe-jafe ak lan war a fagaruwaat ngir lépp rek saawaan baawaan ndox mi ñu amee ko li ko bëggee kon sëñ Moustapha Bousso bisimilah. jërëjëf sëriñ Mbacke mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh ginnaaw bi sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant si Amadu Xadim tey ñu ngi ñëwoon fii ci Guédé nag waaye ginnaaw bala ñu dugg ci loolu ñu ngi nuyu sëñ Omar Bousso mi nga xam mooy xalifa sëriñ Mbacke Bousso muy ko am taxawaay nag ci kuréel gi tey ji ñëwoon fii ci dëkkam bi ci Guédé ci forage bi ci Baxdaat àndoon nag ak jëwriñ sëriñ Moustapha Mbacke Diyoli ak sëriñ Mourtada Gueye sëñ Basirou Baro ak sëriñ Mbacke Dieng ñu ñëw visité ko bu ñëwee gis nañ ne forage bi mi ngi dox kiñ fekk nag biñ ko laajee xamal nañu ne jëmmi sëttoo bi moom amul ndox ndax boo ko duyee ñi fi jege ñaare seen kër yi duñ am ndox kon loolu jafe-jafe la ndax jàpp naa ne forage fekkoon na mu war a mel na ko suñ ko duyee kër yi fi jege yëpp seen robinet yi pression bu am doole lay doon waaye nag kon loolu xam naa ci jëmmi tiwo yi lay doon kon loolu mat a seet la ci toppit tey jii sëñ Mourtada Gueye demal na reeteet ci forage bi ci yoonu Daaru Muxti muy F8 moom it ba mu ko visité forage bi ma ngay dox waaye tiwo ba bu nga ko toppee la tàmbalee ci forage ba ci maa ngi see bay daam ñim laaj ñëpp ñi ngi am ndox waaye boo ñëwee ba ci mi fi nga xam ne ñoo sous-préfet demoon nañ fi am at ba ko ne woon tiwo bi amul ndox ba tey ñee ci jàppoon ci tiwo boobu ba tey bañ ko xoolee amul ndox loolu nag kon ñi ngi wax sous-préfet mi nga xam ne moo fi nekkal état maanaam lu mu jógoon ci at yi weesu ren jii dafa war a gën a jóg ngir wax ak ñi yor ndox mi muy OFOR hydraulique ak maaw ndax jafe-jafe yooyu ñoom ñett ñoo ko seq dëkk boo xam nag fanweeri forage ak juróom-benn ñi ngi fi màggal gu jot jafe-jafe yi ndox gën a am loolu ku ne xam ne am lu nekk ci biir te it màggal gu jot sëriñ Mountakha digal maire mu jàpp ci sëriñ bi ba moom it ci boppam di ci jàpp maaw OFOR hydraulique wax dëgg yàlla askan wi sonn nañ te li leen sonal lépp mooy réseau bi ndax ab forage biy dox nga topp teew bii ba mu àgg ci beneen teew booba ña ci jàpp amuñ ndox jàpp naa ne loolu am lu ci nekk liñ ci xamit nga xam ne suñuy technicien xamal nañu ko mooy wan yii dafa am yoo xam ne dañoo yàqu dem ba grippe yi nga xam ne mënut ubbeeku mënut a joxeeti ndox wan bu mel noonu nag pression bi mu war a joxe ba ndox mi mën a sori kooku da cay lot kon jàpp naa ne war nañoo raccorder tiwo yi nga xam ne saxuñ fenn war nañoo defar wan yi war a fexe sët doo yi nga xam ne baax na ñiy duy loolu bi ñu ko defee robinet yi dañ xel yi waaye bu loolu amul nag pompe bi waxtu wure muy pompe 24/24 benn pompe bu koy def di yàgg amut ndax tey jii dëkk bi li fi nekk ci forage fekkoon fexe nañ ba sët doo yi baax pompe yi bu guddee ñu taal duy sët doo yi danañ noppalu waaye boo xoolee daaw ab laat ka jënoon na sept pompe 6 pompe état bi indi woon fi ñetti pompe bi état bi sax ndax jëru topp tudd ndax booba léegi kenn xamul fu mu nekk booba léegi moom dañ na dafa réer xamul fu mu nekk
kon yooyu moom daanaka jotutu ci boole waaye juróom-benn pompe ya nga xam ne Abdoulaye Ka jëndoon na ko ci ndigal sëriñ bi yooyu daaw yi ci bëri forage yi ci bëri yóbbu nañ ko fa ba ginnaaw yàlla tey bu ñu dox moom loxoom ma ngi ci biir. kon ñu ngi koy sant bu baax di ko gën a dolli rek mu gën a taxawaat te xam ne maire yi am na aw sas ci dëkk muy lan toppatoo askan wi waaye maire it ki ko gën a fare ko mooy ki nga xam moo dox diggante état bi ak dëkk bi muy sous-préfet kon sous-préfet yow mi nga xam yaay ndawul état ñun waa reeteet di Touba Almarousa nga xam ne Serigne Mountakha moo ñu jox ndigal tudde ko reeteet ne fépp fu ngeen gis mu yàqu nee nga wax ma ñëpp dégg ko ndax gis lu yàqu wax ko tawfeex lay bëgg a doon ci ka bëgg a defar na nga fexe ba yow tawfeex jooju gi Serigne Mountakha jooju nga bokk ci yow sous-préfet parce que nag yaa fi taxawal état lépp lu fi dëng wala lu fi war a jubbantiku lépp sa loxo la nekk loo ci mënut yëgal ko état kon na nga xam ne daal ñun waa reeteet gis nañ ci ay jafe-jafe yoo xam ne buñ ko saafarut màggalu daaw go la muy manqué ndox gi raw te nag fi ne nii daaw ba ren ñu ngi koy wax nag dafa mel nag tangam lu da cee am waaye nag Serigne Touba moom képp koo xam ne yaa ngi fas yéene lim ñaanoon ci dëkkam bii nga bëgg koo gàntal say mbiray gàntu waaye Serigne moom daraam du gàntu ndax léppam yàlla nungu na ko te ba mu koy nungu diggam ak moom la woon kon ku ko bëgg a yàqal yaay yàqu waaye mbiram dootul yàqu. waa reeteet muy góor muy jigéen ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp da xam ne ñun lii doonoon suñ warugar ci wax ak gis lu yàqu ñu def ko suñ kem kàttan def nañ ko ci li ci des nag ci loxo yi mu nekk rek ci lañ yaakaare ci la mën a jubbanti ko kon ñu ngi leen koy soññ di leen ko gën a ñaax te xam lépp lu ñu defit sëriñ bi rek moom lañ ko liggéeyal te ku liggéeyal sëriñ bi yàlla fay la yonte bi fay la tey da nga texe tey texe ëllëg jërëjëf